alhamdulillahi mujib sil xadar man xassana fadlan bi laylatil xadar alhamdulillahi mujib sil xadar man xassana fadlan. wax na auzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulullah. ñi ngi nuyu waa télévision bi. Sëñ Tuubaa la maanaam liggéey na liggéey bu rëy bi nga xam ni ñëpp xam nañ ko, ñëpp teg nañ ci seen bët, muy tukki bi nga xam ne moom la tukki woon Gabon. maam Cheikh Anta di ko xeeñtu xam fu sëñ bi ne, ndax booba dem nañ bi sëñ bi dafay juróomi at xaw nañoo ñaaw njort ci ni sëñ bi kenn xamatul ci moom dara. mu yebal sëñ Modou Lo Dagana mu di ko wër ba xam fam ne, ba mu ko xamee moom itam te tubaab bi tënkoon ko ne ko mënoo dem fenn. bi muy génn fii daanaka dabi nañ ko, fekk nañ mu génn frontière Sénégal yi, waaye fóonoo la génne woon ndax ab naar moo ko abaloon ab carte ab passeport am mu ñuy naar bu ñuy naaru libanais bu ñu naan Deris Gunun. ci la tukkee bi mu tukkee ba ñëw Gabon yi gisoon sëñ bi jafe na, ndax sëñ bi fa mu nekkoon ruq na, ndax man dem naa ba foofa ndax camp militaire moo sës ca buntu ba te kenn mënu faa dugg. romb camp militaire ba di egg ci sëñ ba te sëñ ba fa mu nekkoon dafa sosoon ca biir géej ga. waaye sëñ maam Cheikh Anta neex la na ab commandant boo xam ni ba mu ko laajee lu muy fayee ko mën na ko fukki dërëm par weer mu neexal ko ñeenti téeméer pour mën a gis sëñ bi. keroog ba mu gisee sëñ bi ñëpp xam nañ ni sëñ bi keroog mi ngi toogoon nag sangu-sang yi mooy Seydina Muhammad. sëñ bi yonent bi ci boppam nee na moo ko xamal na ko maam Cheikh Anta mi ngi lay seet. bi mu ne teel bunt bi daan na ko nag comme man doomu aadama dootuma gis ci kaw suuf ku dul yow, maa ngi dem ba nga gisante ak moom ba pare. maam Cheikh Anta bi sëñ bi ne teel mu ànd ak sëñ Mën Njaay Jóob. sëñ Tuubaa dafa ne Mën Njaay Jóob mën na ko Mbàkke mën na ko bootal ma Cheikh Anta moomu. mu boot ko mën na ko wàcc ko ci lal bi Rasulullaay toogoon. mu teg ko ci sëñ bi ba mu ñëwee luñ mësta ji sëñ bi daa toog ci suuf bàyyi maam Cheikh Anta toog ci kaw. mën na ko fii nga toogoon fi la Rasulullahi toogoon léegi te soo bëggee léegi ma woo ko nga siyaare ko. mën na ko maam Cheikh Anta ci pas-pas bi mën na ko dee ko siyaare ma di la siyaare rek. daal dina ko nag lal bi tax ma toog loola ci dama bëgg nga barkeeloo ko booy dem yóbbaale ko. maam Cheikh Anta delloo njukkal gi ñu ko war a delloo njukkal mooy xasida yi tubaab bi yi sëñ bi daan bind tubaab bi jël di ko sànni sëñ bi di ko nëbb di ko làq fu ne ngir mën koo rëccal. maam Cheikh Anta ba mu ñëwee sëñ bi wax ko mën na ko jox ma lépp, mën na ko li ma taalif ci weer mbépp tax jagleel naa la ko. keroog wasilatu rubo la ko njëkk a jox daal di jël yeneen xasida yëpp jox ko maam Cheikh Anta na ko yi moom rëcc na. ba mu jógee foofu Misra la jaari muy Égypte mool xasida yi indaale ko fii. kon loolu ñuy jàng xasida yi kon amal nañ maam Cheikh Anta jukkal. ñaareel ba mu waxtaanee ak sëñ ba pare daf ko ne sëñ bi dama laa jël si pour nga ñibbisi. mu ne ko man de fii dafa day bërëb bu neexoo jaamu yàlla wéet naa fi te amul lenn lu may gàllankoor ndax Sénégal fu ma fa masaan a sanc bu taalibe yi baree ma daw sanc feneen ndax bëgg fu ma wéet di jaamu yàlla rek te fii it gis naa ni loola am naa ko fi. mu ne ko nag boo ñibbisiwut lislaam fay Sénégal te ku dee safara nga jëm. mu ne ko ndax lan mu ne ko ndax tubaab bi dañoo jéemal ku ne yow yaa ci mujj te kuñ mës a jéemal delsiwoo wala faat nañ la boo delsiwut nag ñëpp daneen ne yaag ñooñoo yem kon danañ la weddi. mu ne ko ah Cheikh loolu doy na waat mu ne ko waaw noonu rek la demee. mu ne ko kon nag dem waxal gaa yi nañ waaj maa ngi ñëw. maam Cheikh na ko fu ñu lay waajalee ci la ubbee alxuraan yem ci aaya wallahu yad'u ila daaru salaam wa yahdi man yasha ila siratal mustaqim. mu ne ko kon ngan nga daaru salaam ko moom kon demal waaji foo ma dégg dama faa jaar rek waaye daaru salaam laay wàccee ji bagage yi. moo tax bi mu ñëwee ba bato bi egg si Ndakaaru ñëpp taxaw di xaar Cheikh Ibrahima mag ñëpp taxaw dañoo jékki-jékki ab tubaab ni teel wàcc ba bato bi taxaw na 1 heure de temps kenn xamul ndax sëñ baa ngi ci wala newu ci. ab commandant génn na Cheikh Anta Mbacke mu daal di jóg taxaw mu ne ko wuyul ci biir mu ñëw fekk sëriñ bi nuyu sëriñ bi sujjóot sargal ko ñu saafonte ñu fóonante maam Cheikh Anta na ko bég naa de sama mbégte nag boo génne ba nit ñëpp gis la ba ñu xam ni faatuwoo kenn mënuloo la dara rek man samay fan mën na faa yem. mu daal di génn jàpp loxo bi yëkkati loxo bi murid yi waxu sar xolle Cheikh Ibra naaw daal di ñëw boot sëñ bi ne kenn du ko gaañ muy bis boo xam kenn mënu ko nettali
maam Cheikh Anta nekk ñaari weer yoo xam ñetti weer yoo xam ni day waaj rek lu mu xam ci lu dagan dana ko jënd ci giléem nag xar bëy ganaar dem na ba commandé maanaam ay gato yoo xam ni Angleterre la ko commandé ndax nee na lu baadoo la masta lekk rek dana ko lekk ndax ñu xam ni maanaam ki ñuy ganale jar na ko te maanaam lii ñu koy defal yelloo na ko looloo tax ñu daan wax dem na ba rey ay mbaam ñu sànni ko ci àll bi ngir tan yi mën a bokk ci ngan gi maanaam ci la njëkk a defee li ñuy wax tapis rouge foofu la tàmbalee fii la commencé Mbàkke ba Daaru Salaam mu lal ko tapis rouge boo xam ne Angleterre la ko commandé daal di jël ay sikki peinture garab yëpp jël sikki pompe ko ci garab yi diggante Mbàkke ba Daaru Salaam fi sëñ bi dox yéeg ci fas bi sëñ bi 2 kilomètres la wàcc fas bi di dox murid di sargal ñi nga xam ne ñooy jàng xasaayit sëñ maam Cheikh Anta da leen pompe sikki ak libère loolu mooy bisu tey jii te loola nag sëñ Tuubaa moo ko junjoon daal ne diyaafatul muxtaar fi shawali tashhadu innahu abibul wali màggal gi maam Cheikh Anta màggal ci sawal ci laa xamee ne wàllu kaamil la kon bis bi bisu murid yi la Daaru Salaam amuñu bis màgg duñ ko màggalal maam Cheikh Anta màggalal luñ ko dara sëñ Tuubaa rek la ñuy màggal kon bisu sëñ Tuubaa la bisu sëñ ndax kenn ku ci ne war nga am yéene sëñ Tuubaa ñëw sa kër nga dalal ko ganale ko rawati nag mu dem liggéey bu toll ni suñu njëriñ la àddina ak alaaxira ndax da ngay gis ab footballeur wala ab musicien wala dara daal di dem ñu ne am na ndam ci la muy def ñu di ko teeroo ko teral rawati nag sëñ Tuubaa bi nga xam ne moo ñu defal suñu àddina ak suñu alaaxira kon nag lii maam Cheikh Anta def maanaam murid yëpp la ko defal kenn ku ne war naa xam ne bis bi bisu murid la te Daaru Salaam itam du Daaru Salaam waa Daaru Salaam murid la ndax sëñ Tuubaa fu mu tudd Tuubaa rek Daaru Salaam la cay teg waaye Daaru Salaam lay jiital sax ndax dafa ne maanaam fu mu nekkee ci bitim réew boo leen wooyee ñoom ñaar barkab Daaru Salaam mooy njëkk egsi kon nag sëñ Tuubaa bu ñu koy sant ñu ngi koy sant maanaam ci Daaru Salaam ak Tuubaa rek ndax loolu la wax ci xasida yi maanaam ne lan nawaytu shukru la Daaru Salaam wa inda Tuubaa bil jismi wal xalami shukruhu bil furuudi wa sunani mu ne maanaam yéene naa sant sama borom diggante Daaru Salaam ak Tuubaa ci sama jëmm ak sama xalima sant googa nag maa ngi koy def ci farata ak sunna rek te ñun nag ñun ñooy jëmmi sëñ Tuubaa yi ñun ñooy arme sëñ Tuubaa ñun ñooy matérielu sëñ Tuubaa kon nag sëñ Tuubaa lu ñu ko war a defar rek ñun ñoo ko war a def kon nag la sëñ maam Cheikh Anta xoon ba mu defee loolu ba sëñ Tuubaa ne ko bis bii am nga ci ndam te bis bii nag jàppal ne mooy sa bis fa yàlla ku fay ñëw booy dellu am xayru maraam nag mooy ngeen càkk def kon nag yàlla nañ ko yàlla defal bi jaay rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam الصلاة والسلام أبدا على الذي خير البرية بدا محمد والآل وصحبه